وأبصرت من ذا بهجة وجمالا بين جمعت وجودا هيبة وجلالا وأبصرت من ذا بهجة وجمالا جمالك أنس هيبة ومحبة فأنت أتم المرسلين كمالا فكلهم هذا مكارم والهنا وما كإمام الهاشمي قسالا محمد يا خير الأنام وسيلتي منيلي لدى يومي ريب نوالا محمد يا خير الأنام وسيلتي هباك إلهي ما يفوت مقالا فأنت وهبت البيد والسود فانتهى إليك قديم رام منك منالا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بين جمعت وجودا هيبة وجلالا وأبصرت من ذا بهجة وجمالا جمالك أنس هيبة ومحبة فأنت أتم المرسلين كمالا وأعنيك خير العالمين وسيلتي منيلي لدى يوم الرهيب نوالا فتيمني حبيك صرت مجمجما على البر والأجواء أرم وسالا فقادرت أوتاني وأهلي وأسرتي أجوب الفلا لم أشك قد كلالا بكولق طورا وبيوف ومرة بباريس دار الفاسقين كسالا بين ببلجيكا يوم ثم يوما تجولا بقاهرة أبقي هناك جمالا لعبد الملك القرن قد جئت موهنا وما لندن أبقي فهبها قيارا ببيوتا عن حشين بالشرق قادما رسول إله العرش وهو تعالى كراشي بها قلفت أهل مودتي هم نسروا دين النبي فعلا قد اقتسموا بالحبل حبل محمد كبارا وأطفالا نسا ورجالا بين التمسك بأزيال النبي متابعا مذاهبه فالمحدثات فلالا بين فتغنيك عن دستور كرز وقالد وتغنيك عن جون يروم محالا بين فما نابليون أو لنين ومركز بموحى إليهم قل عنك قبالا كتاب من الله جليل جلاله قديم وباق لا يقف زوالا تلاه فتى المأمون جهرا ويخزة فدع بعد هذا كل قيل وقالا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الحمد لله ما يسرون loolu kon bëggee ci may borom jamono lambu naa ci gox yu nu wër baay Ñas sëriñ bi ñëpp teew na fi te wax dëgg yàlla am tey ci بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن
رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العظيم. الفاتحة. الموقر كيف نرحب من علاهم الثناء وبسط مددهم وعم نورهم والأرض كلها محلهم. لله قوم إذا حلوا بمنزلة حل السرور وصار الجود إن صاروا تحيا بهم كل أرض ينزلون بها كأنهم في بقاع الأرض أمطار. ونورهم يهتدي ساري برؤيته كأنهم في ظلام الليل أقمار. وتشتهي العين منهم منظرا حسنا كأنهم في عيون الناس أزهار. سيدي الخليفة الشيخ محمد الماحي إبراهيم نياس، إن زيارتكم لهذه البقعة النائية الخاوية على عروشها لشرف لا يدانيه شرف. ونفرح بهذا القدوم الميمون مع هذه الكوكبة النيرة أعلام الحضرة الإبراهيمية. ولا شك أنكم قدمتم إلى أرض أهلها يحبونكم في الله ويفتخرون بكم أينما حلوا وارتحلوا ويعتزون بانتمائهم إليكم إلى حضرتكم الغراء. وأقول ما قال الشاعر: لساني يمجدكم وقلبي يحبكم وما نظرت عيني مليحا سواكم وما شرف الأكوان إلا جمالكم وما يقصد العشاق إلا سناكم. وإن قيل لي ماذا على الله تشتهي أقول رضا الرحمن ثم رضاكم.
وقد خصيتنا اليوم بخصوصية عظيمة فريدة من نوعها، غالية في نفوسنا وثمينة في قلوبنا، بأن جمعت كبار أعيان الحضرة، شيوخا وعلماء، أبناء الشيخ وحفدته، للحضور معكم، وجزاكم الله خيرا. وكلهم لا شك أولياء الله جل شأنه بشهادة الشيخ الإسلام رضي الله عنه، حيث يقول: رأيتكم في الغيب وأنتم أولياء لله جل شأنه. ويقول الشيخ داعيا عليه صلاة الله ثم سلامه: وتحفظ أولادي وتكفيهم نقم، عليه صلاة الله ثم سلامه، وترفع أولادي وتعلي بهم سمكي. سيد الخليفة، إن وجودكم هنا في هذه البقعة ومن يرافقكم وتنفسكم هنا نتوسل به إلى الله لكشف الهم والغم وزوال الوباء الذي يعم العالم، ونتوسل إلى الله بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يعمركم، ولتكون لنا الفرصة أن يعمركم ويمد في أعمال الجميع لتمتعونا بهذه الزيارة كل عام، ولتكون لنا فرصة لخدمة الشيخ محبي. وأخيرا سيدي ومولاي، فقد لبى جميع الأحباب والجيران والمقدمين وخاصة أهل موريتانيا الشقيقة بسيادة مولاي سيدي الحاج المشري لحضور هذه الأمسية المحمدية معكم، ونسأل الله أن تخصهم بالدعاء ولجميع الأحباب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، كل عام وأنتم بخير. mbokk commune bu Jama, mbokk département bu Dagana, mbokk région de Saint-Louis, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a tedd di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. di jéggalu kàddu yi nga xam ni ndigal moom jëfe rek, di fi teewal sama maam di Alhaji Maritou Sow, chef de village bu Pod Dios, te yaram bi xaw a sutante. di wax ni ñu ngi nuyu nuyoo bu gën a tedd bu gën a sell boo xam ni am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. jëkk nuyu suñu xalifa bu Medina Baye, xalifa Maolana Cheikh Ibrahim Niass, di ko ñaanal yàlla, lott nañ ci ko ñaanal ko, waaye suñu yéene kenn xamul fu ngeen ci moom. ñu ngi koy ñaanal fan yu gudd ak wér gu yaram ci barke Baye. ñu ngi koy ñaanal mission bi nga xam ni moom la yor yàlla na ko eggale si jàmm ba nga xam ni baayam bu tedd bi dana kontaan ci moom. gannaaw loolu ñu ngi wax ni waa Pod Dios amuñu sa pay lu dul di la ñaanal yàlla. chef de village mu ngi lay ñaanal, di jël nuyoo bi di ko teg sa loxo ak képp ki nga xam ne rek jóge na ci dëkk bu tedd bi nga xam ne mooy dëkk Maolana Cheikh Ibrahim Niass, nga xam ne ñu dañuy wax ne daal bàyyi rek ay bàyyi Niass rek ay bàyyi. képp ku gis bés bii daa xam ne daal bàyyi rek ay bàyyi. ñu ngi ñaan di jël kàddu yëpp nuyoo yi képp koo xam ne doomu Maolana Cheikh Ibrahim Niass la ak setam ak muqaddam yi nga xam ne ñoo teew si jotaay bi. ñu ngi ñëw teg nuyoo bi ci sa loxo sëñ bi nga eggale ko ñëpp. gannaaw loolu ñu ngi nuyu commune bu Jama, ndax mënuñu vraiment bañ leen nuyu gërëm leen, ndax dañuy beral loxo monsieur le maire bi nga xam ni boo ko waxee maire wax na ma benn bés, man bu ñu waxee monsieur le maire damay rus, ndax rek ni mu gëddoo àddina léppam mooy bëgg Baye Niass. loolu moo tax sànq ñu ngi waxtaan ma ni ko bëgg Baye rek kay dégg, ndax seetal Baye li ñuy feye tey, ndax lii nag kenn rek moo ko xeeb mooy ki nga xam ni am na ko. ñu ngi nuyu 5 zones yi nga xam ni ñoo nekk composé commune bu Jama, dëkk jëlee Cagnalde, dëkk Tigéer, zone Helaar, zone Takk Gagne. bu ngeen gisee tey dama gis ay adjoint au maire yi nga xam ne ñu ngi dañuy takk ay barge ak di jàppale monsieur le maire. te ñuy responsable yooyu yëpp nga xam ni jóge nañ si 5 zones yi. monsieur le maire mu ngi leen di nuyu, mu ngi leen di gërëm, mu leen di ñaanal yàlla. li ci des suñu mbokk wolof yi dañuy wax ni
bu ñu nee ndax diw baax na nañ laaj mbokk yi kon nag sëñ bi ñu ngi lay ñaan nga ñaanal Hadj Umar Sow mbuggeelam ci Baay kenn mënu ko tàmbee dama gis ni digganteem ak waa kër Baay xalifa yépp fi jaar dañu mujj ba nga xam ne seen doom yi dañu mujj nekk ay sëriñam mais dañu mujj nekk ay rakkam ndax bëggeelam ci Baay kon nañ ko ñaanal yal na Baay feyanteeg moom ndax Baay moo yor mbir mi gannaaw loolu ñu ngi nuyu porte parole yi mooy Cheikh Maay Cissé sëñ bi Hadj Umar nag il faut xam naa ni heure bi dox na mais il faut ñu gërëm ko ndax waa dëkk bekk gërëm dañ koy gërëm ci ndigal xalifa bi nga xam ni mooy Hadj Malick Sow chef bi daal Mboubeen nekk fa imam nekk magu famille bi ñu ngi koy gërëm di ko sant ndax lii lan moo waral mu am ko dañu gisoon muy jël ay waajuram Hadj Malick mu ngi nii toog janook ñun ay waajuram doon jël di leen yóbbu Medina Baye boobu nekkul taali bi ci zahir bu leen yóbbu Medina Baye mu dem si benn xaritam nekk fa ba seen mission mu récupéré leen indiwaat leen fii kon nag keroog maa ngi waxtaan ma ne ko loolu la la Baye fee loolu mu daggal la parcelle fii ci Medina Baye nga dëkk ak moom fii nii ci commune bii boo gisee nit ñi wuyoo ko nii amul xaj amul seen kenn xamul pël wala kenn xamul naar la wala kenn xamul wolof la bi ci des mooy depuis 1974 mu ngi dem Paris mais Paris yàqul diinam bu ngeen gisee xale yii daa ngeen xam ni seen formation bii du formation tubaab am na benn tubaab bu nekk suñu biir mu ngi nii liggéey katam la turloo naka gis ngeen daaw fii la nekkoon di ko témoin ay témoignage yu rafet gannaaw loolu ñu ngi beral nuyoo waa Mauritanie ñi nga xam ni xarit Hadj Umar Hadj Misri yi nga xam ne moo leen jiite te kenn laam-laamul seen diggante lu dul rek bëgg Baay gannaaw loolu ñu ngi nuyu bépp muqaddam Cheikh Ibrahim Niass bi nga xam ni yaa ngi ci région bi gis nañu leen gis nañ Cheikh na Alpha gis nañ ñoom Yaqubu bëgguma lim juum ñoom ñëpp ñoo nañ jàpp ci bis bi ñu ngi gërëm nag adjoint ay maire yi nga xam ni ñoo jàppale monsieur le maire ku ci mel ni Mouhamadou Moustapha Diakh ku ci mel ni Abdou Gaye Mbodj ñoom ñëpp ñu ngi taxaw ñoom Maam Diagne Kane bëgguma lim juum kon nag monsieur le maire ñun ñu ngi lay wax ne bés bii kenn mënu ko fay mais ñu ngi ñaan yàlla bàyyi fay xam ngeen ni ñun pël yi dañu bëgg nag lool parce que démb bi bés bi di waaj nii sëñ bi def ñu woo mënuñu man nag sama bés bii dama bëgg képp koo xam ni ñëw nga jàppale ma si mais nag lenn rek laa leen ñaar bëgg mu ko ma si yéen xam nga pël def bëgg nag dañ ko doon tooñ parce que démb bi ngeen di waaj ñëw def nañu bés bii tey nagam yi mu yor bu ci benn naga wër nañ leen gaare fii ñu leen di rey benn jeex kon nag sëñ bi ñu ngi lay ñaanal yàlla ñu ngi jégalu ci kaddu yi ndax fii moom waxe fi moom ndigal rek moo ko waral ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal yàlla encore une fois yal na yàlla may wér gu yaram bu doy sëkk yal na may yàlla wér gu yaram sëkk ak gudd fan benn àggal mission bi nga xam ni moo gën ci mission bi mission yi nga xam ni mooy àddina ak laaxira mooy mission Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mënuñu terminer nag lu di gërëm ak Hadj Umar bi toog ci wetam muy Ama Niass li nga xam ni bokk na ci rakk yooyu ñu doon wax di beral nuyoo sama sëriñ sama xarit Abdoul Mahaj Abdou Maliki bu Cheikh Ibrahim Niass ñu ngi jégalu ci kàddu yi lépp li nga xam ne rek njuumte la jaam bu xëy bu biir bi nga xam ni léppam mooy bëgg nekk jaam Hadj Umar ak Mawlana nekk taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim Niass asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
jaljalil jàll borom jaljal yi ak jéegi yi di limbal ak mi lay ñadd li ne leen fii ci Pël Joos la ndënd yi di jiin Sëriñ Baay Maahi mi loxol yi miin moo leen aar moo leen leeral moo leen naatal moom mii moo leen giifal moo leen jag-jagal yaa xal yoonu seex yaa topp sa tànki baay yaa la biir lewet fees ci sunna yaay Abdoulaye yaa jubati ñii réer ñii nga gam-game ñii nga boot ñii nga tette wuuf yërëme lang wi fa yow la looraan yaa ka saxal gisut xamut déggut sopput ku dul yow yaa ka naawtal li géej gi di riir yaa ka mën a saafara tubaab yi di meew noo gës ba duñu dara mbaba yaa ngi mbaboor borom jamaal
xabarkat yaa ngi mband borom jalaal junuun yi wiri wiri borom kamal kasara yaa ngi wér wéri di naatal Macron ñaawal na suufel na kii di rasul Ahmed yërmande ana ku ko xamul waaye keppaaru ngunu jëmbut ginaar pondo wure fattu am ci ay waar kerkeppina jamono kerkey waaye suul ker du tax mu soor noon diine sama sëriñ ñaanal nu ci darajay baay yàlla torox noomu Abdoulaye salaatullaay ak selmal ci rasulullaay ki feeñ fii ci àdduna doomi Abdoulaye wassalaam بدأت بكم حتى بيتك المهيمن سندال يا تطعنتك وانت لما ولدت اشرقت الارض ودعا بنور القلب فنحن في ذلك الدياء وفي نور سبل رسائل نخترق اللهم انا نسالك بجاه ممدوح عندك الماضي ان تعز مزنا من ذلك النور والضياء وان تهدينا الى سبيل الرشاد يا مستقبل من قبل نشأة آدم والكون لم تطغلوا على غير المخلوق سناك بعدما اسنا على قلاك القلاق اللهم صل على محمد الفاتح لما والخاتم لما سبقنا صراط ولا إلى صراطك المستقيم آلية قدر المقدار متى يبدو فداجي بيمي جبنو يلو مثل مصباحي رجل متوقد فمن كان أو من لا يكون كأحمد نظاما لحق أو نكالا لمفد أروا عليه بنبوة قاتم من الله برهان ولو ويشهد دم الإله نبي الاسمي إذا قال في الخمسين موازن ويشهد وشق له من اسمه يجله والوارث محمود وهذا محمد الذي به ناقة المحمود تجرد بالبدر كالبدر جل ليلة الظلم وفي أطافي أو أثناء بردتي ما يعلم الله من خير ومن كرم إن رسول لسيف يسدى به مهند من سيوف الله مسلول وأبيض يستسقي الغمام بوجهه شمال يتامى عزمة الأرامل يلوز به أولاكم من آل هاشم ومن دوفنا عمتي وفوادل منزل عن سر في مقاصدي فجور حسنتي غير منفهم دعوا المدعة النسارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم وانسب إلى ذاتي ما شئت من شرف وانسب إلى قدري ما شئت من نظم فإن فضل رسول الله ليس له عد فيرد عن ناطق بفم لو ناسب القدر آياته عزما أيا اسمه حين يدعى دار السر لم يمتحنا بما تحيا نقول به ارسل علينا فلم نرتب ولم نيم أيا ورا فهم ما ناو فليس يرى القرب البعد فيه خير منفهم كسمش نظر للعينين من بعد صغيرة وتكل طرف من أمني وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم يا منتسل عن بعلم فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم من ذا الذي مساقط ومثله الحسنى فقط محمد الهادي الذي عليه جبل محمد البشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر محمد البشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر اللهم صل على من فاتحة البدر جاد بعد الاستلال ومن خاتمته براءة المتم والكمال اللهم صل على سيدنا محمد البارئ البارك ومعدن إسرارك ولسان وجدك ورش مملكتك وإمام حضرتك وتراز ملكك وقضاء نعمتك وطريق شريعتك متلذذ بتوحيدك إنسان الوجود وسببي في كل موجود أين عيانك الكمتقدم من نور دائك صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك صلاة لا منتهى لها دون علمك صلاة ترضيك وترى بأموالنا ونزواجنا وذرياتنا يا رب العالمين لي سادة من إزهم
أقدامهم فوق جباه إن لم أكن منهم فلي بحبهم الوجاه وبجاههم وبيزهم طيب لنا إلى الحياة واتم لنا بخيرها من لا لنا رب سواه تهنية ربي بمدحتي شبيه بمنطق البديع أبغي بها مؤملي تهنئة ربيع بمدحتي شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها محمدي يا ربنا صل على خيرنا من على السماوات الأولى بإذن ربي العلي تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها محمدي أهلا بشهر المولد شهر الأولى وسوددي شهر النبي أحمدي شهر ربيع الأولي تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها محمدي وصبي ربي إذ كانك ربي الأرض والشفي بكل قلب مقدر تهنئة ربي بمدحتي شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها محمدي أهلا بشهر الفرح شهر ذهاب الترح والفحرنا والمرح شهر النبي أفضلي تهنئة ربيع بمدحتي شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها محمدي شهر الفلاح والشروق شهر بي سادته موسعين بين السوق متوجين مكللين تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بمنطق البديعي أبغي بها محمدي أهلا بشهر فاتحي إطلاق الكون فاتح مقص بالفواتح وهذا قاد من مللي تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بمنطق البديعي أبغي بها محمدي أهلا بشهر قاتمي شهر النبي قاتمي وفاتح وقاتمي وآخرين وأولي تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بمنطق البديعي أبغي بها محمدي أهلا بشهر ناصري الحق شهر الآمري بالغرب شهر ظاهري بكل واسف أكملي تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها محمدي أهلا بشهر هادي لمن هجر الرشاد وقائد وحادي إلى الطريق المثلي تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها محمدي أهلا بشهر سيدي لأحمر وأسود من حاز السبق سوددي ومقتدار رسلي تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها محمدي وقد كفاه كل أبا وكلا بقولي أنا لا عند ارتداد الوجل تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها محمدي ويا لا من حتى جوابه في الحتى من ربي ستعطى واسمع لدينا تقبلي تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها محمدي أهلا بشهر المصطفى صفوة كل مصطفى وقال عبد قصفى من ملك ومرسلين تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها محمدي شر خير خلقي شر جميل خلقي شر عظيم خلقي في محكم المنزل تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها محمدي شر الذي أذاره واحتاره من حبي خيره عند القداد الأجلي تهنئة ربيعي بمدحتي
شفيعي بمنطق البديعي أبغي بها محمدي شر الذي مساقات وملح الحسنى فقاد عليه جبر الهبات بكل نور مختلف تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بمنطق البديعي أبغي بها محمدي أهلا بليل 12 في ويوم العر واتب بذلك السهر والنور وفق جليل تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بمنطق البديعي أبغي بها محمدي أذن بكل ما ظهر من خارق الفكار في كرافي البسار إلى مقام العلي تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها محمدي ومراد من العجاب أمينة حين النسب سبابة ثم اقترب بسادتي مبتهلي تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بمنطق البديعي أبغي بها محمدي كما تدر الزهر كما ترى القصر في وحل الكسر بسنم مجدل تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بمنطق البديعي أبغي بها محمدي وغادت البحار وجفت الأنار من أجلي والنار قد طفئت من خجلي تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بمنطق البديعي أبغي بها محمدي وجن في نكدي لرميها برسدي وعزلها عن مقدي من أجل خير رسلي تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها محمدي ورنتي شيطاني جرى عظيم شأني من أوضح البرهان لعزم ما بيبتلي تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها محمدي من نزل إفدالي بأفضل الرجال في أفضل الليالي ببلد مفضل تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها محمدي غدا بيوم العيد ما مثله من ايدي قد حل في المولود في محل زحلي تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها محمدي وسابي الولادة ومات السادة من وفق ما أراد إله في الأزل تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها محمدي أهلا بيوم سمي محمدا خير اسمي رمز لمعنى الاسم من جدي لينجلي تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها محمدي الحمد الأولين الأول آخرين فكان ذا يقينا من الكريم المفضل تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها محمدي آمين. Yes, yes. سيدنا محمد الفاتح خلق والخاتم لما سبقنا نصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. أجب دعاء واجل بالذي طلبوا بجاه هذا اليوم يكاد يكون من نوادر الزمن بما جمع الله فيه من علية القوم ورجال الأصول والكرم، رجال أصولهم ربانيون أولياء لله
تبارك وتعالى استحفظوا من كتاب الله فحفظوا وعملوا به وقدموا بهذا الكتاب للناس خيرا في كل زمان وفي كل مكان، فتولاهم الله تبارك وتعالى بهذا العمل المبارك، لأنه يقول إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. فهذا الفرح الذي اجتمع في هذه البقعة المباركة التي ألفت أن تستقبل عليها رجال من كرام القوم كل سنة يتحدثون عن رسول الله ويبحثون عن أصول الخير والإنسانية العظيمة، ويتحدثون عن بحث منهج ينفع المسلم والإنسانية في كل مكان، لأنه منهج بدون إله ليس بمنهج، إنما هو شيء إنساني، ولكن المنهج الرباني هو المنهج الذي وضع الله للبشر أن يسيروا عليه، وكل من يوالي أيامه للبحث في على هذا المنهج ويريد دعوة الناس إليه حقا فقد قام بما أمر الله به أن يقوم، وذلك فضل من الله تبارك وتعالى. نعم، يكاد هذا الجمع حقا من نوادر زمن ومما بخلت به الأيام بهذه الفروع العظيمة من أصول كرام من موريتانيا ومن فوتا ومن سالم ومن كل مكان، رجال حقا يعرفون ميدان الدعوة إلى الله، يعرفون القرآن ويعرفون سنة رسول الله ويعرفون الأخلاق العظيمة. الولد الذي فتح لنا هذا الجلسة بآيات من القرآن حقيقة قال لنا بحكمة بالغة تمسكوا برسولكم، لأنه أول ما بدأ لنا محمد رسول الله والذين معه، والثاني فتح لنا أيضا بنفس الآية التي أيضا تمجد رسول الله صلى الله عليه وسلم وتدعو إلى التمسك به. فمن غير محمد في الكون لا إنسان ولا إنسانية. قال أحد الكتاب الفرنسيين أو الألمان أن محمدا صلى الله عليه وسلم ليس له في تاريخ البشرية مثل له. لماذا؟ لأن رسول صلى الله عليه وسلم قال أسس دولة ودخلها فقيرا وخرج من هذه الدولة فقيرا. أي إنسان تراه يفعل مثل ما فعل محمد، أسس دولة ودخل هذه الدولة فقيرا ثم خرج من هذه الدولة أيضا فقيرا، تأثيرا لما عند الله تبارك وتعالى، وما عند الله خير وأبقى. والحمد لله الذي من علينا استمساكنا، والحمد لله الذي أيضا من لنا برجال يعرفون محمدا صلى الله عليه وسلم قدر المعرفة، فما بخلوا بما عرفوا وبذلوه للناس، أن لا وسيلة إلى الله تبارك وتعالى ولا وسيلة إلى تحقيق السعادة الدنيوية والأخروية إلا بمحمد هذا. فجمعوا لياليهم في تعريف من هو محمد، حتى أن سنا وطفلا في سن السادسة إذا قلت له من محمد يحكي لك عن محمد تماما، سوف يحكي أنه هو عبد الله وأنه هذا أيضا من فضل الله علينا، لأن كثير من البلاد الإسلامية والعربية لا يعرفون محمدا صلى الله عليه وسلم بمثل ما عرف هنا في السنغال وبمثل ما حب هنا في السنغال، وذلك كله فضل من الله تبارك وتعالى ومنة منه بفضل كما قلت لكم سابقا أجداد ربانيين، أجداد أولياء لله تبارك وتعالى لما قدموا في سبيل الله من جهاد بالنفس وجهاد بالمال وجهاد بالوقت وجهاد بالجولان حول الأمكنة
توصيلا لدعاء الله تبارك وتعالى. فيقول الشيخ إبراهيم: أنا على السماء وعلى الأرض وشرقا وغربا وعلى الجبال ليس لي غرض إلا توضيح وبيان دعوة رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأنه وحده هو الحقيقة التي إذا استمسك به الإنسان في دنياه وآخرته وجد وذاق معنى السعادة في هذه الدنيا وعاش السعادة في الأخرى. اجتمعنا في هذا اليوم المبارك منة من الله تبارك وتعالى، وأيضا منة من الله تبارك وتعالى في إظهار أن لرسول الله صلى الله عليه وسلم رجالا، أن لرسول الله صلى الله عليه وسلم أتباعا، أن لرسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابا. لو عاش بيننا لوجد رجالا ولو وجد جنودا ولو وجد رجالا يقولون له: نفديك يا رسول الله بحياتنا وآبائنا وأجدادنا. ونحن أيضا في هذا المجلس نفديك يا رسول الله، نفديك بحياتنا ونفديك بآبائنا ونفديك بأمهاتنا ونفديك بكل ما نملك في دنيانا نعمة من الله وليس نعمة من الله تبارك وتعالى، لأنه هو الذي يفتح قلب من يشاء من عباده إلى محبة هذا النبي واتباعه، وهو الذي أيضا يبعد من يشاء من عباده كما يريد. ولقد ظهر لنا في فاتحة الكتاب الذي افتتح به قرآننا حقا درجات طبقات الرجال الذين يحبهم الله. فهناك رجال فنوا في الله تبارك وتعالى حتى لم يبق لهم ذكر واسم في أنفسهم، لم يبق إلا الله، فهم يعيشون في بسم الله ويعيشون في الرحمن ويعيشون في الرحيم، كل فضلا من الله تبارك وتعالى. أسماء ليس فيه أي شيء، لا يدخل ولا يخرج منه، لأنه أسماء من الله تبارك وتعالى. يعيش قوم مع الله تبارك وتعالى في هذه الأسماء تبارك وتعالى وهذه الصفات، لا يرون ولا يلتفتون إلى ما سوى الله تبارك وتعالى. ثم جاء قوم أيضا الله وكلهم بأنكم رجال تعملون لأجلي وتخدمونني، فيقول: إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. هؤلاء الرجال خلقهم الله تبارك وتعالى ليعملوا لله تبارك وتعالى، فمن فضل الله لهم أنهم من اختيار الله تبارك وتعالى. ثم جاء قوم آخرون من آخر السورة هم الملعونون المطرودون من رحمة الله تبارك وتعالى، الصراط الذي أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إذن فالفاتحة جمع لنا كل ما في القرآن من التخلي بالله من التخلي وتحلي بالله تبارك وتعالى حتى يصل العبد مبتغاه، ثم بعد ذلك يصل إلى درجة العمل لله تبارك وتعالى آناء الليل وأطراف النهار، وعلما بأن ما يعمل لله تبارك وتعالى لا يمكنه أن يقوم به إلا استعانة به تبارك وتعالى. إياك نعبد وإياك نستعين في هذه العبادة، لأنه لولا إعانتك لنا لا نعرف كيف نعبدك. إذن نحن في هذا اللقاء الكريم هؤلاء الجموع الكرام، هؤلاء الكرم، هؤلاء البررة الكرام جمعهم الله في هذه الليلة في هذه البقعة بحق جهود أهل قسو كالجوس والشيخ عمر سو ومعاونوه. حقا كرم الله بهم هذه الليلة هؤلاء الجموع الذين اجتمعوا، فيهم أولياء لله تبارك وتعالى، فيهم أولياء لله تبارك وتعالى، فيهم حفظة القرآن الكريم، فيهم ساجدون راكعون صائمون. كل هؤلاء اجتمعوا في هذه الليلة المباركة بجهود هؤلاء الناس الذين يفهمون كيف يوصلون دعوة الله تبارك وتعالى وكيف يحببون إلى قلوب الناس الله ورسول الله والطريق المستقيم. جزاكم الله خيرا وزادكم علما وزادكم بيانا وزادكم معرفة وتوفيقا فيما تعملون. nuyu mbokk yu tedd yi daje fi yëpp. bés bii xew tey ci bés yi gën a kawe dëgg-dëgg ci dundu Sénégal ci la bokk.
Sénégal xam nañ ko xamuñ waaye guddi tey gi ak bésu tey bi yëpp ku ne xam ne ngëneelu yàlla la ak mbaaxu yàlla ak mbaaxu yàlla bu nga xam ne yàlla may na ko fii wàcce na ko fii ci Sénégal ndax la ndax jamono bisu tey bi ci mbaar mi ci place bi yàlla ngi ci feeñal ay karaama yoo xam ne karaama yu màgg la karaama yu kawe la yàlla du ko may lu dul ñi nga xam ne wax na ci alquran ne summa awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina ñi ma tànn ci sama ay jaam rek ñooy taseeg sama mbaax ñooy taseeg sama ngëneel ñooy taseeg sama alquran ñooñu tey ñoom la yàlla dajale fii ci ron mbaar mi ndax dara dajale wuñu lu dul nu ak ñu ñuy woo ñëpp woowuñu rek lu dul fàttali ñu suñ cosaan mooy lan suñ cosaanu ay baay yoo xam ne bi ñu fi nekkee seen dund yëpp jaay nañ ko ngir yàlla liggéeyale yàlla seen dund yëpp méngoo alquran méngoo oote ci yonent yàlla Muhammad méngoo def loo xam ne lépp luy kaweel tiire yàlla bi lépp luy kaweel diine yonent yàlla Muhammad ci loolu lañ jeexal seen dund te ñooñu mooy ñi yàlla di waxat ci alquran ne summa awrasna alkitaba allazina stafayna min ibadina ba pare ñoom la yàlla wax ne inna waliyallahu alladi nazala alkitaba wa huwa yatawalla salihin nit ñu baax ñu kawe ñooñu nga xam ne ñoo tax yàlla wàcce alquran nit ñu baax ñooñu yàlla wàcce ci moom alquran ba pare ne maa leen di méngoo boo demee ñi fi toog ñëpp seeni maam ak seeni baay loolu lañ jeexal ci seeni dund méngoo waxi yàlla nangoo dundal tiire yàlla nangoo dundal lépp loo xam ne daf leen di jegeel yàlla daf leen di xamal yàlla boo demee ci loolu lañ jeexal seen dund bon tumuranke ci ñoom yàlla may leen seen gannaaw ay doom ak i sët yoo xam ne danañ wax ne fàttewuñ li ñu suñuy baay yaree fàttewuñ li ñu suñuy maam yaree mooy bëgg leen yàlla bëgg leen yonent yàlla Muhammad omati leen jëm ci lu baax loo xam ne da ngeen ciy jëlee ngëneel fii ci àddina da ngeen ciy jëlee ngëneel fii ci ëllëg ci àllaxira ngëneelu àddina mi ngi nii mooy mbooloo mi daje fi yëpp tey ay nit ñu yëg ne am nañu ay responsabilité seen digganteeg nit ñi ndax bu ñu yàlla mayee mën nañoo def lu baax dajale ay borom xam-xam dajale surafaaw yi dajale ulamaaw yi ci ron benn mbaar ndax am na ko wax léegi ne buñ dajee xoolante rek doy na ndax daje xoolante li ci yàlla bind ci diggante jullit boo xoolee sa moromu jullit mu xool la ci mbëggeel loolu doy na daje nañ xoolante nañ ngëneel la yàlla moo ñu ko may daje nañ fii ci ron dëkk bi ci tànt bi ñu fi ñëw ñëpp jox nañ leen ñu lekk jox nañ leen ñu naan jox nañ leen ñu noppalu jox nañ leen ñu taal ataaya te yonent wax na ne sallallahu alayhi wa sallam nit ku xiif nga jël benn tib dugal ko ci gémmiñam moo gën nga tabax fukki juma wala junne juma te loolu am na fii tey nit ñoo xam ne gëj nañoo gisante mënuñoo am leen gisante ñëpp nga fexe bañ dajewaat tey ngëneel yooyu yëpp te yàlla bind na ko fii ci ron mbaar mi bu fekkoon ne amoo démb booy fàttaliku pour tabax tey bon doo mën a tabax tey doo mën a def li tey mais sa démb mooy lii sama maam lii la bëggoon sama baay lii la bëggoon suma taarix lii la bëggoon bon ci lay nekk man tamit ak lu ma ci mën ci nekkee dinaa ci nekk di ci defal loo xam ne sa maam mënu ko woon ndax sa maam mun jamono booba dëgg mënta am ganale ñaari nit sa baay mënta am lu mu ganalee ñaari nit waaye terewul nag li amoon yëpp nag mooy seen xam-xam ak seen dogu ak seen yàlla daw jëmee si yàlla may na la nga xam loolu sa maam xamoon bëgg la mu bëggoon ba pare tegal la ci sa loxo loo xam ne di nga mën a def loo xam ne daawuñu ko def loolu gën a yàlla la moom la ñu yàlla may fii tey ñu dajee ko ñu kawee ñu baax ñii moo tax ma ne bésu tey bi bés bu jafe la ci taarix pour yàlla may ko ay nit pour yàlla may ko ay nit bés bu jafe la ci taarix parce que boo demee mboolem cosaan surtout nit ñu baax ñooñu ñu kawe ñooñu ma leen wax surtout nit ñu baax ñooñu ci Mauritanie ak Fouta ak Saloum ak fépp fu nekk ñoom ñëpp yàlla dajale leen ci ron mbaar mi
du ku nekk ku mën a am du jamono bu nekk it la mën a amee bon bu amee rek da ngay gis ne yàlla buy gërëm jaamam buy nangul jaamam fa ko koy jaarale moom rek moo ko xam moom yàlla bon ñu ngi nangu yaakaar ne yàlla nangul na leen seen yëngatu yàlla nangul na leen seen i jëflante ak moom yàlla gërëmal na leen dajale leen wàllu yu tedd yi yëpp mbooloo mi daje fii yëpp tey ku ne xam na ne ay wàllu yu Yàlla ci biir mbooloo mi daje fii yëpp tey ku ne xam na ne ay jàngkat alxuraan ci biir mbooloo mi daje fii yëpp tey ku ne xam na ne ay naafilakat ba bër seet ñu ngi ci biir mbooloo mi daje fii tey ku ne am na ci ñoom ñoo xam ne or bu dégg bëccëg ñu ngi ci mbooloo mi daje fii tey am na fi ñoo xam ne ñu ngi seen kurus salaatu ala nabi yi dëgg-dëgg mbooloo mu tedd moomu ko yàlla may nga mën leen a dajale bon war nga xam ne yàlla may na la ngëneel boo xam ne yow yàlla moo la ko may sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mu ne yàlla nga koy prépareel ndax ngëneel li nga xam ne yàlla nar na koo def ci yow sa baay du ci bokk sa yaay du ci bokk de ndax dañuy wax ne sa ngëneelal baay la wala sa ngëneelal yaay la waaye man yàlla rek lay bàyyi ko yàlla nga koy prépareel ne ko ngëneel li ñëw ci yow du ñëw ci yow ndax da ngaa judd ci Ramadan du ñëw ci yow ndax da ngaa judd bi si àjjuma du ñëw ci yow ndax da ngaa judd bés yëpp yooyu nga xam ne yëpp doomu aadama yaa ngi gis ne bési barke la du mën a jëlee ci bés yooyu yëpp ndax bu ëllëgee dañuy askan sama ngeen ci loo xam ne nekku fa de bon nag dal di koy indi ci bési altine boo xam ne waxoon ci moom dara ba mu ko defee nag ba nga xamee ne Abdoulaye mucc na ci dee takk yaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem tukki bala moo am ñaari weer ci biiram bàyyam dee mu des ak yaayam di dund ak moom dund boo xam ne bés bu nekk rek karaama la mojise la boo xam ne danga ko gis ci yàlla ndax mu ngi gis ay malaayika ñu koy bégal nan ko bégal yaa ëmb sangab way njëkk ak way mujj lu nekk mu ngi koy gis ci biir ci jamono yi nga xam ne biir na ko ci dundam boo xamee ne nag àgg nañ ci loolu ba nga xam ne jamonoy Fatimata Aminata biir na ko li mu war a biir yëpp baayam Abu Talib Abdul Mutalib di sang di ittiwoo Aminata lool ndax boobu tamit xam na ci yim yëg ne yàlla doomam ji mu biir yàlla def na ci moom ay karaama sang la sangu xeet yu lay doon de mu itteewoo lool Aminatu mu itam itteewoo boppam lool waxtu wu nekk yàlla nga koy woon ay karaama yoo xam ne moo dana xam ne moom lii mu ànd moo ko boole karaama yooyu de ba mu ko defee bi nga xamee ne biir na ko ba mu am juróom-ñeenti weer war a wasin mu ne gis na Mariam gis na Xadijatu gis na Asiyatu jabare Firawna bint Muzahim gis na kilifa jigéen ñi nga xam ne mos nañu romb ci taarix yëpp gis na leen ci guddi googu mu laaj leen la mu ne dañoo ñëw ndokkeel si la ndax yaay génne tey sangab way njëkk yi ak way mujj yi de ba mu ko defee yonentu daal di Aminatu daal di am doom ba mu amee doom ba doom ji génnee nee nañ fekk na lépp loo xam ne dinañ ko defal xale bu juddu moom la judduwaale de defar nañ ko ba mu baax dara lu nit def ci moom nekku ci de ndax yàlla bëggut kenn gis ci moom benn awra ñu daal di koy defal noonu ba mu ko defee nag Aminatu dal di baayam maamam Abdul Mutalib ma ngi cee Kaaba ga di wër di ñaan yàlla musal Aminatu ci jàmm ba mu ko defee mu taw mu yàgg rek mu gis Kaaba ngi palpali wa rabbil kaabati wulida Muhammadun wa rabbil kaabati yonentu judd na maa ngi gën ci borom Kaaba gi ne yonentu judd na de sallallahu alayhi wa sallam yonentu noonu ba mu juddoo yàlla keroog ba mu juddoo yàlla feeñal na ay kéemtaan yu bëri ci àddina bi ndax ci la Iwaanu Kisra tojee juróom fukki toj ak ñaar ak xew-xew yoo xam ne yu bëri la yoo xam ne yàlla feeñal na ko ci karaama yi xale ci juddu tey de sallallahu alayhi wa sallam yonentu ba mu juddoo nag nekk Màkka ci ron ay waajuram Abi Talib Abdul Mutalib dee na ñu jox ko Abi Talib baayam moo ko nekk di ko yar yonentu nag ba mu fa nekkee lépp loo xam ne moom la waxambaane Quraysh daal liggéeyee ngir terangaam sàmm dem di sàmmi yooyu yëpp jaar na ci liggéey ndax bëgguta nit koo xam ne dafay sukkandiku ci keneen mu di ko dundal ci ñaxam rek la bëgg a sukkandiku la di ko dundal moo tax sàmm na lépp loo xam ne nit dina ko def rek pour am terangaam yonent def na ko
ba mu ko defee Aminatu Xadijatu bintu Xuwaylid nit ku nekkoon la woon ku amoon alal moom itamit daan def commerce ba muy def commerce nekk fa di jënd ka jaay di yónnee ay nit ñu koy jëndali ki ak jaayal waaye Aminata Xadijatu bintu Xuwaylid bàyyi na xelam ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax dégg na yonent nga am ñaar fukki at ak juróom dégg na lii Quraysh di waxtaanee ci yonent ci li nekk ci moom ci maandute ci li nekk ci moom ci mbaax ci li nekk ci moom ci nite yooyu yëpp ñu ngi koy waxtaanal di nekk ci moom ci kóllëre te commerçant jaaykat moom ku am kóllëre rek la bëgg joxe sa alal pour ñu liggéeyal la dëgg-dëgg ku am kóllëre rek nga ci gën a óolu de mu xam ci Xadijatu xam ci yonent ne ku am kóllëre la ba nga xam ne waa Makka yëpp demoon nañ ba tuddee ko Lamin ndax kóllëre gu mu am ba nga xam ne bu ñuy dénkaane seen alal moom lañ koy dénk ndax wóolu nañ ko de Xadijatu nag loolu tax nag comme am commerçante la mu dal di jël alalam yëpp mu dal di fexe rek ngir xamanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu xamanteeg yonent ba nga xamee ne yonent ñëw na ci Aboubacar am na ñaar fukki at ak juróom ñëw ci ay bokkam ne ko ñun dañ laa bëgg a takkal jabar waaye yow amoo dara nuñ lay takkalee jabar demal ci Xadijatu nga liggéeyi boo liggéeyee boo demee boo ñëwee ci nga ñu am luñ la takkalee jabar de mu ne moom naka lay demee ci Xadijatu te xamu ko fekk Xadijatu itam moom xam na yonent bu baax a baax toppatoo na ko ba xam ay mbóotam ak secret yëpp ci mbaaxam ak kaweem moom itamit mi ngi bëgg a jëflanteeg moom de ba mu ko defee ba yonent ñëwee ci moom ne ko dama bëgg a liggéey mu dal di ko mu sawar lool dal di koy jox liggéey bu bëree bëri boole kook am jaamam bu ñu wax may sarata ne ko àndal maag moom mu dem fekk njëkk loolu yonent sallallahu alayhi wa sallam mus na ànd ak ay baayam ngir tukki ci commerce yooyu ba mu demee ba nga xam ne àgg na ci benn àll ci kerte ndeng àllu kerte ndeng loolu yonent dal di gis benn ker rek ndax naaju tàng yi ñoom ñëpp ñu daw toog ci ron ker ga xajaluñu yonent fu mu toog yonent ñëw xajaluñ ko fu mu toog yonent dem toog ci naaj wi garab gi dal di toxu fekki ko mu garab gi toxu fekki ko ba mu ko defee nag ñoom itamit waa Quraysh commencé di xalaat kii daal am na lu mu ànd ba mu ko defee am na benn labbe boo xam ne mi ngi nekkoon foofu di bàyyi xelam mi ngi bàyyi xel ba mu ko defee mu dal di yónni ndawam ne ko dama ca gan ñi le ne leen ñu ñëw dama leen di invité añ ñu ñëw andi invité ñëw gan ñi le ñëw leen dama leen di invité añ gan ñëpp ñëw ba mu des kenn yonent yàlla Muhammad xale la boobu bi mu ñëwee ñu ne ko mu ne leen manqué na de ñu ne ko déedéet nii rek la ñu am mu ne ankay manqué ngeen ñu ne manqué nañ waaye benn xale rek moom lañ bàyyi ci suñu bagage mu ne xale boobu moo tax ma oo leen de ba mu ko defee ñu dal dem jëli Muhammad ñëw mu defal leen seen teranga ba mu pare mu ne kan ci yéen moo gën a jege xale bii Abu Talib ne maa ko gën a jege mu ne kuy bàyyi xale bi mu ne ko man maay bàyyam mu ne ko xale bi bàyyam dundut xale bi du am bàyyi lan nga ci moom mu ne ko maay rakki magi bàyyam la wala rakki bàyyam la mu ne ko ak noonu la xale bii delloo ko Màkka bu ko génne tey jii noonam yi nga xam ne jàngoon nañ ko ci téere yu njëkk yi xam nañ ne dina génn bésu tey bi bu génnee ñoom tamit ñu nga génn ak seen i pexe ngir faagaagal ko bu ñu yëgee ne rek yéen a ngi génn ak moom da ngeen ci am ay jafe-jafe bon nag dellu leen ak moom delloo leen ko Màkka mu dal di ñibbi Màkka bañ paree bay dem rek gis juróom benn gabar yoo xam ne ay yëhoot lañ dal di ñëw ci Buxayra ne ko am nga fi ay gan mu ne waaw mu ne anañu du ngeen leen di doyee mu ne yonent bi nga xam ne mooy mujj ak jamono dana ñëw fii tey ci sa dëkk bi moom lañ bëgg a seet pour rey ko mu ne su fekkee yonent la yàlla ko nam ma ndax yaakaar ngeen ne da ngeen ko mën a rey ñu ne ko déedéet su fekkee du yonent bi ngeen di seet ngeen rey doomi jàmbur du ngeen tooñ ñu ne am kay mu ne dem leen bàyyi leen jàmbur ñu daal di dem bon waxtu wu nekk yonent yàlla nga koy indil làmmiñ bu rëy boo xam ne rek dafay taxaw di ko yombal ay affaire am tukki moomu la yonent njëkk a tukki waaye àggut ba mu ko defee tukki ñaareel maa ngi noonu mooy mi ko wala boog ñetti tukki la njëkk a tukki waaye ñaar yëpp antu muj bii nag moo antu mooy bi ko Quraysh
yónnee di ko Xadijatu yónnee ak may sarata ñu dem nag ci commerce bu mag a mag dem nañ ba Cham ba Suuriya liggéey boo xam ne fekk wax na may Xadijatu wax na may sarata bàyyil ci moom sa xel loo gis ci moom rek bind ma ko loo gis ci moom rek bind ma ko li may sarata njëkk gis ci moom nag mooy garab googu nga xam ne ñëw na taxu ko fekkoo ci naaj wi mu dal di koy bind Xadijatu bañ demee ba gaa itam Xadijatu commencé di may sarata gis ne yonent buñ yendoo jaay ba ngoon jot buñ dee see dafa mel ni seen marchandise dafa yokkuwaat ba ëpp na meloon su ko defee ñu nekk fa di jaay rek ba ñib see yonent li mu yóbbu woon ci marchandise delloo si na lu mel noonu waaye delloo si na tam ci tono boo xam ne kenn musu koo am loolu yëpp ci barke karaama yonent yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam bala ñu ak si nag ci karaama boobu nga xam ne Xadijatu am na ko mooy yonent bi mu juddoo Màkka ba nga xam ne Kaaba gaa ngi fecc lépp a ngi fecc ba anu tabaxu banu Kisra ba toj na arab yi boobu bu njëkk borom alal yi seen doom yi dañ leen di yóbbu ñuy liggéey ñu leen nàmpal ci kaw gi ndax waa kaw gi ñoo gën a wér jikko ñoo gën a wér làkk ñoo gën a wér seen làkk waa kaw gi ni ñuy déggee làkk yi ak ni ñu koy xamee bokkut ak waa réew taax yi ñoom dañuy yàq seen wax rek waaye boo demee ñu nekk ci kaw gi nag moom ñu ngay sàmm seen wax bu baax a baax moo tax yonent dañ daan yónnee seen doom yi ci àll yi ñuy dem di jàngi wax ba pare itam di jàngale jikkooy kaw ndax dëgg jikkooy kaw moo gën a dëgër jikkooy taax ndax jikkooy taax jamono bi dafay yàq seeni jikko bañatuñoo fen bañatuñoo tappale bañatuñoo def dara ndax am rek lañ bëgg ndax situation yi moo leen ciy obligé weer baa ngi dee amaguma lu ma fayee suma luwaaye dëgg pexe moo mën a def pour fay sa luwaaye di nga ko def de moo tax ñu leen ak ñoom ña ngi ci seen kaw ga rek xamuñ fenn xamuñ tappale xamuñ dugal seen moo tax ñu daan bëgg di yar yi seen doom yi ci kaw yi ndax ñu amee seen jikko yi de ba nga xamee ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam judd na ñuy ñëw kaw ñi nekk ci kaw gi ñëw diwul si ay doom yu ñu nampal su ko defee ñoom ñëpp ñëw nañ bi ñuy ñëw ñu ngi ànd ak ku ñuy wax Xalimatu Saadiya mu ngi war mbaam moo xam ne mbaam mu yooy la mënta dox ba mu ko defee Xalimatu Saadiya ñi mu àndatoon ak si nañ màkk ba jël doomi borom alal yëpp ndax daawuñ nangoo jël koo xam ne bàyyam amul alal ndax boo jëlee koo xam ne bàyyam amul alal boo demee bu la fayee itam ci pay gi rek ngay am nag su fekkee jël nga koo xam ne bàyyam dina am alal dina la fay ba wees la ñoom ñëpp ku ñëw ne yonente ba ñu ne ko ñun day jéggal ñu bàyyi rek ñu dem seet ñi seen bàyyi am alal dama ko defee Xalimatu Saadiya nag door a agsi bi mu agsee fekk doom yi borom alal yëpp jël nañ leen ñu dal di ñëw ci Aminatu mu ne ko am naa doom de waaye ñëpp dañ koo bañ ndax bàyyam dafa dee mu ne bon indil daal moo ma gën may delloo ay loxoy neen sama morom yëpp yóbbu daal ma dem def loxoy neen man mënu ma ko de mu dal na ko ma ngi cee néeg ba ma nga nale cee néeg ba di nelaw mu dugg bi mu duggee fekk yonente gi nelaw mu yëkkati liñ muuree kanamam gi rek daal di daw daal dina Aminatu man sa doom ji ñemewu ma ko kaay yëkkatil ma ko ba mu ko defee mu ñëw daal di koy ñëw jox ko daal di koy yee jox ko Aminatu jox ko Xalimatu Saadiya daal di jël nampal ko jox ko wenn ndeyjooram mu namp ba suur mu jox ko bu càmmooñ bi mu bañ mu ne bàyyi mu ne mu ngi jàngale maando bu baax a xaat ndax xam na ne am na keneen ko Alimatu di nampal bon bu jëlee wàllam jël wàlli kooka maandu te di am de bon maandu bi nga xam ne moom la yàlla sampale pour àddina bi yow da nga koy jàngale fekk matagut de fekk mi ngi ci kiyam mi ngi ci tàmbali baayam yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla matalee noonu moom la yàlla yëkkatee noonu waaye noonu la yàlla yëkkatee xeetam itam de ndax ku nekk rek da ngay yëkkatiku sa daraja yi li sa yonent bi yëkkatikoo noonu la yàlla di yëkkatee lee seen daraja de ndax boo demee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax nañu ci alquran ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman waaye ba tey yàlla wax na xeetam ne ko huwa alladi
yusalli alaykum wa malaikatahu waaye nag li yukhrijakum mina zulumaati ila nuuri bon yàlla lu may yonent rek may na ko xeetam may na ko ba ne ko kuntum xayra ummatin ukhrijat linnaasi sa xeet moo gën ci xeet yi ma bind yëpp sa xeet moo ci gën de yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne nag ñëw na ak Xadijatu dem ba nga xamee ne ñu si na ci premier ci voyage am boobu mu defoon ngir liggéey ba mu ñëwee nag daal di ñëw rus naa laaj Xadijatu pay ndax bëgg koo laaj pay de mbokkam yi ne ko waaw yow liggéey nga Xadijatu ba pare doo dem mu jox la sa alal ndax ñu mën laa takkal jabar mu ne moom daal rus na ko ñu ne ko bul nekk fii di ñàkk bopp demal nga jëli sa alal yaa ko moom Xadijatu daal di Aminatu ñëw ci Xadija dafa Muhammad ñëw ci Xadija bi ñu ñëwee boon ko gannaaw rek ba ñëwee rek dal di rus ko wax li ko indi dal di dellu gannaaw Xadijatu seetlu na ci moom ñett yoon muy def loolu mu dal di koy woo nag ne ko waaw lan la mu ne ko man de samay mbokk ñoo wax ne naa ñëw nga fay ma ndax dañ maa bëgg a takkal jabar mu ne ko ndax benn tukki rek mën nga cee am loo takkee jabar samp sa kër mu ne ko ñoom loolu la ñu wax mu ne ko demal nga wax sa mbokk yooyu ne leen Xadijatu nee na gis na jigéen boo xam ne nawle la am na alal te rafet na xanaa lu nekk ci moom dafa xaw a magee rek su fekkee bëgg na ko man na ñëw ma doxal ko xale boobu ma doxal ko jigéen jooju yonent dal di ñëw wax ay bokkam loolu ñu ne ñun Xadija daf ñoo yeb suñ doom ji xanaa li ñàkk rek moo tax mbugg ko may am màggat ñoo bañ dal di koy xàkk si ne ko yow dangaa foog ne sa alal ji moo tax nga di ñu ngay utal suñ doom ji jabari màggat ñoo bañ nangu mooy leen déedéet man sama bopp laa koy gaaral bu ma bëggee man ma sëy ak moom laa koy gaaral de ñu ne ko yow de doo jëm fenn nag ñu lay dàq dal di nangu Xadijatu dal di yonent takk ko ci ay ci kisa bu gaaw ba mu ko takkee nag yàlla dal di nekk yàlla